ginnaaw bu Fatoumata waxee Jam ne ko dañ may takk ci semaine bi nii Jam mu ngi tëdd di xalaat Fatoumata tamit lu ko papam ne daf koy maye ci semaine bi yokku na ko xalaat moom tamit mu ngi tëdd di xalaat tey théâtre noonu la commencé Jibi tamit mu ngi xalaat bay xalaat xaritam bi lu mu ko waxoon nee na gi nga boo forcé booy ba mariage bi di nga dem ba di nga ko rëcc ci sa live mooy loolu en tout cas daal ku nekk ngi xalaat seen premier jour rencontre mooy bu ñuy tase ca soirée ba Jibi tamit di xalaat xaritam bi lu mu ko waxoon foofu la affaire yi commencé yaa am gën a xam mooy loolu noonu mais man pour sama point de vue personnel kii di Fatoumata dina dem ba jéppi Jibi man loolu man gëm naa ko te fa la ñuy mujjee ñun ñëpp te xam naa ni Jam ak Fatoumata mën na am ñooy nekk ji mën na am tamit ñu bañ a nekk ji mais daal ils sont destinés ensemble pour être ensemble mooy loolu Papa nag ñëw na ci néegu Fatoumata pour baalu ko ci lu jot a xew ci cour bi maanaam nee na ko maa ngi jégal bu baax te xam naa ne affaire bi traumatisé na la te loolu nëpp sama yaay moo ko waral Fatoumata ne ko loolu yëpp garaawul méttiwul mën naa ko gérer ba ci kanam Fatoumata ne ko jot na nga concentré wu ci sa bopp ngir paa bi gën a am confiance yow quoi nga jox ko estime bi nga mérité mooy loolu après ba ci kanam baaba ne ko su fekkee affaire de tux bi moom bàyyi naa ko tux moom léegi barki yàlla bàyyi naa ko nekk foofu Fatoumata naan waaw li nga may wax ni kontaan naa ci de mooy loolu ginnaaw ba yaayu Fatoumata wóoloo Jam ci kër gi ki nga xamante ne moo di papa yi Fatoumata wóoloo na yaayu Fatoumata ci néeg bi pour waxtaan ak moom ci lu jëm ci loolu nee na lu mu ko def neexu ko dara ndax lii nii bu fekkoon dëkkandoo bu ñu ko gisee loolu noonu day doon benn affaire bu ñaaw ba ci kanam saa di ko jégalu naan ko kooku xaritu Fatoumata kese la du leneen mais paa bi dafa mujj insiste affaire ne ko déedéet man affaire ànd góor ak jigéen man ànduma ci loolu moom du yoon li nga def c'est pas normal loolu waroo koo nangu ànd góor ak jigéen man loolu ànduma ci ndax loolu affaire de banditisme kese lay jur maanaam affaire de saay-saay kese mais après nag mère bi dafa posé paa bi beneen question ne ko Jibi lu tax mu jéem a accélérer mariage bi nii am na lu tax loolu noonu war nañ koo lijjanti mais paa bi neen loolu yoonam nekk si da leen di maye ñu sëy une bonne fois pour toutes après mère bi nekk fa nag di insister naan man ànduma ci dañoo war a bàyyi sama doom moom avenir am baax na mën na defar boppam avenir am maanaam comme par exemple lu ko Jam doon expliquer si épisode ba la passé naan ko ki nga xaman moo di Fatoumata boo leen ko jàppalee rek day dem loolu dafa commencé influencer mère bi ndax mère si boobu mu ngi jéem a tegal loolu paa bi mais paa bi nangul dégg loolu paa bi dafa toog ba ci kanam ne ko xam nga la laay bañ li la daloon yow temps booy dal Fatoumata ndax yow fii nga nekkoon kenn bëgg la woon da nga lamboon man su fekkuloon ak man tey jii ba léegi yaa ngi nii lamb loolu ñun yëguñu ko woon de paa bi moo ñu ko nettali ñun ay xale lañ xamuñu ko woon xam nga paa yi mooy loolu paa ak mère yi am na yenn yi waruñu ñu koo wax ñun waruñu koo xam Jibi nag da doon wax ak papam téléphone papam naan ko yow kontaan nga xam naa léegi kon de sa nijaay d'accord na ni mariage bi day am mooy loolu ba benn instant am ko sonné bu mu demee tijji mu tombé ki nga xamante ni moo di fiancé am Fatoumata ñu dugg ci biir kër gi nag toog di waxtaan bu ñu toogee di waxtaan nag Fatoumata nee na ko yow man da nga ma wóolatul wala lan nekk foofu di ko wax naan ko fekkee Jam la Jam sama xarit kese la Jam du sama dara après saa naan ko man du ma bàyyi ngay traîner ak ki nga xamante ne clochard la man du ma nangu affaire yooyu après Fatoumata naan ko yow finalement xooloo sama bag xooloo li ma intéressé man yow sa intérêt rek ngay xool mais tey Fatoumata dafa tàng jër nee na ko man du ma nangooti léegi kenn di contrôler sama vie même boo ma takkee Jam sama xarit la teewul damay continuer di gisante ak moom te kenn mënu si dara rek Jibi toog ba ci kanam ne ko xamal leen man su ma la takkee ma nekk fi wala ma ñàkk fi nekk dama lay yóbbu France ndax instant yi may wax ak nii maa ngi defar samay këyit ba ci kanam Jibi posé ko la question wax ma su fekkee da nga bëgg ma bàyyi suñu mariage annulé ko fekkee bëggatoo ma nga wax ma ko foofu la affaire bi jeexee nag Alpha yaayam andil na ko ndékki ci biir néeg bu mu ko andilee ndékki nag ñu ngi toog di waxtaan ci fiancé Alpha bu bees mooy parents Alpha yi ku ñu d'accord pour may ko Alpha maanaam ci xale bu jigéen bu mu demoon épisode bi passé ci xale bu jigéen boobu la ko mère bi doon wax nag mais Alpha dafa toog ba ci kanam ne ko yaay kooku xale la bàyyi leen ko mu jàng ba ci kanam quoi man ma tànnal sama bopp rek mais mère bi daf leçon de morale naan ko man mii sa papa ba mu may jël boobu xale bu ndaw laa mooy noonu maa gën a ndaw sa soxna si ngay wax mais Alpha après nekk na foofu ak mère ba mère bi jug dem ginnaaw bu mu fenee ki nga xamante ni moo di Dieynaba woo na ko lu bëri yoon Dieynaba bañ a dal téléphone ba ci kanam Dieynaba bu mu jëlee téléphone nag ne ko Alpha léegi da nga maa commencé fen démb fii nga ma woo nga ne ma yaa ngi ci volant te ndakate nekk woon ci volant te man dama taxaw foofu bu yàgg gis la ci benn kër nga génn fa ak benn xale bu jigéen affaire yooyu Alpha nag nekk fa di ko expliquer naan ko sama kër nijaay la sama nijaay bi dafa compliqué xam nga fen ko rek daal te moo gën a xam ne kooku fiancé am la kooku lañ ko bëgg may mais nangu ko wax ci Dieynaba mais Dieynaba nag nee na ko man soo ma bàyyi fen man ak yow suñu diggante léegi moom mës a jeex nag wax naa la ko falaa yam yaayu Jam nag toog na di wér ba ci kanam mu fàttaleku jamonoom balaa Jam di juddu mooy jamono bu muy wax ki nga xamante ne moo di Hamadi moom dafa ëmb mais jour boobu bu mu ko koy wax Hamadi dafa jug directement taxaw ne ko ëmb loolu nu mu mën nekkee ak ku la ëmbal mais man loolu ma si jaaxal yow nga nekk jëkkëru nit ki ne la
dafa ëmb ba pare nga koy laaj koo ëmbal affaire boobu lan la quelle question bête mooy loolu. après nag ku jigéen ki bu mu tëddee ku jigéen ki ñëw na si moom di ko jéem a expliquer situation bu ñuy dëndu si kër gi métti na trop ci njekk ak teraanga, mais paa bi naan ko bu ma sonal ak ay waxu guddi ba ci kanam nekk foofu naan ko da nga war a jël say bagage nga dem bu la neexee. mu ne ko su fekkee dëgg la si yow bu nga ma dem wool say parents nga woo samay parents ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan si nga bàyyi ma. mais paa bi wax boobu dafa mel lu ko déranger après dafa mujj tëddaat bàyyee noonu wax ji mu tëdd nelaw. maa ngi doog a gis mère bu wax dara paa bi seral ça veut dire que parents yi am na luñ ci jouer rôle bu rëy. Alpha nag génn na ci biti fekk mère bi toog bu mu ko fekkee mu toog moom tamit jël na seesam ñëw toog ci wetu mère bi ñuy waxtaan. mu ne ko sama jabar ba léegi taneegul moom day wàcc rek day nelaw rek affaire yooyu. mère bi ne ko mooy loolu lii ma goo ma ni faju docteur la affaire yooyu nekk foofu di wax mais jëkkër ji loolu daloo xelam ci suba si dafa yeewu dem ci fi nga xamante ne moo di pharmacie pour wax ak pharmacien bi. bu mu fa nekkee nag di wax ak pharmacien bi expliquer anomalie yu ku jigéen ki nekkal, mais après ki nga xamante ne moo di pharmacien bi daf ko mujj ne symptômes yooyu nga wax de li may ndural mooy jigéen bu ëmb. dama wax noonu rek leeru ma ne dafa ëmb wala ëmbul, mais jigéen bu ëmb noonu la tàmm mel ndax day bëri lu muy nelaw ba pare day bëri lu muy wàcc. ba ci kanam bu mu ne ko kon da nga may jaay benn test de grossesse. bu mu ko jaayee nag dafa dem ci kër ga fekk leen foofu tey nag dafa guddee wàcc ñëw fekk leen ñuy reer. après mu ne pharmacie ba laa demoon pour xoolal la sa état de santé. mu dem ci biir néeg ba nag ku jigéen gi fekk ko fa après ñu nekk di waxtaan naan ko yow ba léegi taneegoo affaire yooyu noonu moo tax ma jaar ci pharmacie ba jënd fa test de grossesse pour nga def. mais ku jigéen gi dafa rejeté test de grossesse bi nee na du ko def. mais Alpha looloo doon na li ko jaaxal lu tax gel bi rejeté test de grossesse mu ne ko su fekkee daa am loo may nëbb su fekkee pare go pour wax ma ko bis boo paree pour wax ma ko man pare naa pour déglu la dinaa la si jàppale. mais saa da ko koy nëbb ndax li nga xamante ne gogo moo tax nangu ko wax jëkkëram mooy loolu. mais affaire tôt ou tard day feeñi incha allah.